benn bis yàlla wax ak Yunus jugal dem Ninu dëkk bu mag bi yëgal leen ne musiba dina dal ci seen kaw ndax seen xol yi soxor. Yunus ragal ne Niw dëkk bu mag boobu dañ soxor dëkk fa kenn ci ñoom duma déglu lu ma gënal mooy ma bàyyi yàlla àtte leen damay dem fu sori nga xam ne yàlla duma gis. ci noonu mu jël benn gaal ngir dem ci benn dëkk bu sori dafa bëgg dem fu sori yàlla. te ci gaal googu dinaa laqatu bu baax ba kenn du xelaat yàlla sax du xam ne ni fii laa nekk dinaa nelaw ba yendoo. ci li gaaw ngelaw gu rëy dal ci géej gi ay duus yi mag a mag dal ci géej gi liggéeykat yi nekk ci gaal gi yëpp am ragal. duus yi rëy nañ ñun ñëpp danañ faatu bëgguma faatoo fii man dinañu ñaan suñu yàlla ndax géej gi dal. waaye dara munta dalal duus yi ñëpp am ragal. Yunus moom xamul lu xew ndaxte moom mu ngi ci ruqam di nelaw. capitaine gaal gi ñëw yee ko. hey yow yeewul ñaanal sa yàlla ndax mu dimbale ñu xëy na moom dinañu dégg. Yunus jug ak gaaw benn duus gu rëy dal ci gaal gi ba bu ko xar ñaar. man mii maa tax ndaxte damay dem fu sore borom sànni leen ma ci ndox mi te di ngeen mucc. déedéet duñ la sànni ci géej gi. ay ca jàmbaar yi nañu jàpp mu dëgër. ñiy jëw di jëw ak seen kàttan bépp ngir dem teeri waaye ci nen ci li leen neexul ñu jël Yunus sànni ko ci géej gi rekk géej gi dal. Yunus mu ngi ci géej gi naka lay mujjee ci reyal géej googu. walu yàlla dimbali ma yow rekk yaa ma mun a muccal. waaye kenn tontuwul Yunus. ci loolu benn jën bu rëy ñëw. jën bu rëy boobu jege si ko ubbi gémmiñam wanni Yunus. Yunus foo nekk? fii lëndëm na lool. lan lay def ci biir jën bu rëy bii? fii kenn duma gisati. réer naa sànku naa. dinaa ñaan bu baax a baax borom bi. dama doon daw ngir sori ko waaye dina ma fàttaliku. ci ñetti fan Yunus di ñaan yàlla ay ñaanam di ballee ci xolam. yàlla maa ngi yuuxu ba ci yow yaay joxe mucc gi. ba ci xóotaay géej gi maa ngi lay woo sama yàlla. ci ñaan yooye yàlla dégg Yunus ne jën bi ne yàbbi Yunus. Yunus am na xibaar bu mu jëlee ci yàlla te daf ko war a yónnee waa Niniw. ci lu gaaw jën bu rëy boobu yàbbi Yunus ci tefes bi. oh Yunus mucc naa jërëjëf sama yàlla. xaaratul dara Yunus jug na ngir def lu yàlla bëgg. mu dem ci dëkk Niniw ngir wax ak ñu soxor ñu. te ci loolu yaakaaram tasul mu wax ak ñoom ci kaw. seen dëkk dina tas maa ngi leen koy yégal ci turu borom bi may liggéeyal. Yunus foog na waa Niniw diñ ko déglu te dinañ ko xas. waaye ci lu ko bett waa Niniw tuub seeni bàkkaar. wax na dëgg suñu dund yelloowul ak li yàlla bëgg. dañoo soxor te man maa leen gën a soxor. nañu yàlla jéggal ñu ndax ay bàkkaarkat lañu. Yunus am lu ko bett lool ndax waa Niniw ñoo ngi baalu yàlla. buur dëkk Niniw sax moom ci boppam tuub na ay bàkkaaram. ay yuuxu ak ay naqarlu yéeg ba ci kanam yàlla. te bi ñu gisee ne ñoo ngi tuub ci dëgg-dëgg seeni bàkkaar yàlla jéggal leen. yàlla tasul dëkk Niniw
moom day jéggal ñépp ndaxte xol bu yàlla yor. kon dëkk bi yépp am mbég yàlla jéggal nañu ku baax la te màgg. askan wi yépp am mbégte di fecce ka dal bam des Yunus ndaxte moom xamul lu tax yàlla jéggal waa Niniw. moom dem na ci dëkk Niniw ngir yëgal leen ne dëkk bi dañ koy tas ndaxte yàlla moo ko yóoni. dara xewu ci lan moo fi xew su fekkente ne dara daanuwul mu am lu ko metti lool yàlla ne ko lu tax nga am mer. Yunus bégul mu génn ci dëkk bi mu taxawal benn xeymaam mu dugg ci biir waaye amul mbég. ci kaw xeymaam yàlla wàcce fa ker bu yaa ngir làqo ko ak naaj wi. Yunus meram dal mu génn di xool ker bu ko yàlla defal. xoolal garab bi num rafetee. guddi gi mu nalaw ci taatu garab bi waaye guddi gi yàlla yónni benn sax mu ñëw lekk reenu garab bi. bët set Yunus yeewu génn ci xeymaam ngir xool garabam waaye ci lu ko bett xob yépp daanu. oh lépp wow na sama garab bu rafet gii dee na man tamit dinaa dee ndax naaj gu tàng wi. yàlla dégg Yunus ne ko dama bëgg rekk nga xam li ma la war a jàngal. am nga tiis ndax sa garab wii dee te yow ci sa bopp amoo yërmande ngir waa dëkk Niniw. man yàlla dama am yërmande bu yaa ngir waa Niniw. Yunus xam ne gis naa ni yàlla dafa bëgg doomu aadama yépp ci kaw suuf te yow mi may déglu ndax xam nga ne yàlla daf laa bëgg dafa bëgg nga tuub ci lu ñaaw lépp li nga def te nga gëm ci Yeesu Kirist ngir bañ a yegg ci àtte ba.